denceen ak Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmmi gayndey équipe nationale bu Sénégal moo di ñuy am ndam te ndam ñoo ngay wéy di ko am. l'observateur ne démb ca mujj saari bon le journal Futur Média bi bind ci aw xëtam di wane taxawaay bu rëy bi Ismaïla Sarr amoon ni ki démb dugal na paas na ba noppeet ñu tabb ko homme du match waaye kenn du Pape Gueye dafa lijjanti milieu de terrain bi ba noppi wàcc taxaw ca défense ba ne kenn du jàll. journal U15 angul konis bi ne leçon technico-tactique dëgg la Sénégal jox Cameroun. Pape Fall Henri Camara Malick Diakhaté ak Boubacar Sarr Locotte ñoom ñëpp bokk di ko jàngat. le soleil national ne sunu gaynde national yi jat nan gaynde Cameroun ba noppi wulli leen ñetti bal ci benn boole ci jàll huitième de finale toog di xaar leneen. journal L'As ne ndam li bu antoo dafa fekk ni attaque bi moo dox ñoom ñëpp a dugal. Ismaïla Sarr moo njëkk a dugal ba noppi passe Habib Diallo mu dugal. Sadio Mané ñëw doggali leen. Aliou Cissé mi leen di tàggat ne lenn rekk lay réccu ci bileb jongante moo di bit bi nu jël te mënoon a ñàkk. bés bi la journée fi mu tollu daal Sénégal ak Cameroun ku nekk ak sa 19 janvier démb gayndey équipe nationale bu Sénégal ñoo aaye woon. Rigobert Song mi tàggat gayndey Cameroun ne wax dëgg danoo janoo woon ak équipe bu Sénégal bu leen ëpp doole. enquête yéene kaay ne doole daal doxul jàmm te bési góor a koy bay démonstration de force la ñoom Sadio Mané wane ca stade Yamoussoukro ba nekk ca Côte d'Ivoire. le quotidien ne cœur des lions Aliou Cissé gis ni moom des na ndax dem ba final jëlaat coupe bi mooy seen mébét surtout ané ñoo nga ca yoon ndax fi ñu teg seen tànk buñ ko teggiwul Sénégal wàccal diw rekk ngay dégg ba keroog ñuy déggaat daali. Vox Populi ne ñaari lion ñoo doon laale waaye vrai lion bi moo mujjee jël ndam li. Walf Quotidien ne boole ci jeexal fanweeri at ak ñeenti misère journal L'Info ne dëgg la Sénégal bi mujjee gagné Cameroun ci phase finale def na fanweeri at ak ñeent waaye loolee jeex na ni ki démb. réew mi Quotidien ne dembit la Sénégal wane ni ba fii ñooy patron ci football ci déndu Afrique. Stade yéenekaay ne Sadio Mané bii bi mu dugal tax na mu tolloo ko Vincent Aboubacar ba noppi di waaj a dab André Ayew. Record ne gaynde yi daal def nañ li ñëpp doon xaar ci ñoom muy football xare ba noppi gagné leneen li ñëpp di xaar ci réew mi moo di liste candidat yi bokk ci élection présidentielle yi ñu jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024. Sud Quotidien ne tey jii ci samedi bi la ko conseil constitutionnel war a fesal tax ñëpp di may nopp Mamadou Badio Camara akub équipe am. L'Observateur ne tey kay bésub dëgg la ci réew mi ak ci candidat yi bëgg a bokk ci élection yi ñu jëm. professeur Babacar Gueye ci L'Observateur ne processus électoral bi moom fa laa budda waxtaane ko mënta ñàkk. waa F24 ci Vox Populi ne ak lu mënte am daal élection yi moom nan ko amal ci app bi nu ko jàpp te itam juróom-ñaari sage ya nekk ci conseil constitutionnel xam ni réew mi ak àdduna ñoo bokk di leen may bët. enquête ne lu ci mën di am daal fukk ak juróom-ñetti candidat ñoom seen xel dal na. Tribune ne tey bés bu rëy la ci réew mi gaz bi feeñ ca frontière yi Sénégal ak Mauritanie lu aju ci production bi dàqaat nañ ko ba jëmmi jamono. Libération yéenekaay mi ko wax ne bii mooy ñeenti yoon ñu koy randal. lii Quotidien ne Samba Mangane fësal na livre buy wax ci gouvernement bu Sénégal ca atum 1957 ba ci 2023 mu dellusiwaat bu baax itam ci doxalinu administration sénégalaise. Sénégal am na centre dialyse bu bees di centre boo xam ni ñi amee jàngoroy roñoon la yitteel. yéenekaay bi ne maire bu Dakar di Barthélémy Dias moo ko tabax ba noppi duppee ko centre Khalifa Babacar Sall ca Liberté 6 la nekk. kër Serigne Mbaye Thiam nga nekk ca Liberté 6 extension. L'Observateur nee na juróom-benn nit yu ngànnaa yu ñoo fa duggoon fitnaal vigile ba noppi sàcc fay téléphone. enquête yéenekaay ne ñoom ñanu njortuñu ñoo def lu ni mel. dikk di division des investigations criminelles teg na leen loxob defkatu ñaawteef yi génnul sax ca kan mbay xew ca Côte d'Ivoire. Les Économies site bu kaaf lan piraté billet ya doon jar 10 000 francs ñu koy jëndee 10 francs.